كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يهمنا bokk taalibe yi xam ñoom ñoo yor ne fi nga ñaanal rek ñu gis suñu bopp mukk nañ tàmbali Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa rek te ñaan suba subhaanahu wa taala bàyyi ñu fi ba seen ak Sëriñ Tuubaa seen ak yow waaw seen daal nga fi na wax kenn sàmm maam moo ko da ko leeral waaw nga xam ne defaguñu ak suñu tàllaguñ waaw liggéey bi ñu ko tàmbalee ba léegi ñu ngi ko tàmbalee woon ci 2017 dafa ko na ci toll ci fukki milliards ak juróom-benn téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak lu topp dañoo baaxoo nag at mu nekk bu at mi dooree ñu naan li nga xam ne moom lañ war a def ci at mi loolu lañ def fii. waaye nag dañoo amoon tam beneen kii boo xam ne dañ ko tuddee jaayante waajal màggalu Touba loolu ñu tënku juróom-benn poñ mooy defar yoon yi nekk Touba te yàqu woon ak leeral Touba. setal Touba ak naatal Touba ak jàppandal ndoxum naan mi ci Touba ak xeex mbënn mi ci Touba loolu lañ bëgg fii ak màggal incha allah rabbi ñu taxaw ci moo tax ñu tànn juróom-benn barab yoo xam ne dañoo gis ne kat dana am gàllankoor ci demee dëkk bu fekkee defaruñ ko mooy ci wàllu corniche bi nekk ci Xayra ak Daaru Minam ak ci wàllu corniche bi dem Daaru Mus ak Ndaamaatu ak bàyyi ko ci jumaa ji dem kër Sëñ Mourou Mamoun Niang ba àgg ci gaar bu raw yooyu yëpp dañ ko bëgg ak tam fu mel Ndaamaatu nga xam ne dañoo gis ne saa bu tawee kenn dootu dem kenn dootu dikk ñu bokk def li ñuy wax pawaas la ñuy def ci wetu tëri yi ba nga xam ne ndox mi dana mën di dama ko dikk bu dee ndoxum naan mi it ñu amoon ci pas-pasu gis nañ ne forage yi bëri na waaye bokk na ci gàllankoor yi li ñu daan génne moo wàññeeku ñu bëggoon na gën koo yeesalaat ba nga xam ne bu ci nekk la mu daal génne ko mën a génne réseau bi dafa bëri ay bënn yooyu tamit bëgg nañ ko réparé ba nga xam ne ndox bu ñëw ci du seet dugg ci biir di yokk nab bi ndax bokk na ci li yéegal nab bi it nag lu mel ne xëy tam ay forage yoo xam ne tamit dinañ ko def ci li wër jumaa ji forage yoo xam ne day yëkkati waaw ñu génne nab bi waaw forage rabattement lañ koy wooyee waaw boobu tam bokk na ci liggéey bi ak itam li wër jumaa ji yëpp réseau bi ñu defar fii bi nga xam ne dañ koy sotti ba mu bees waaw ndax nab bi li ko yëkkati moo ñaari yëf la mooy ndoxum taw mi ne woon ci suuf ak ndox mi seet ci réseau yi bu fekkee nag forage yi nag bu fekkee yàlla dogal na mu sotti moom mën naa foofu mu tax mu wàññeeku nga xam ne nab bi incha allah rabbi dana wàcc soo yàlla waaw loolu mooy ñaareel ndax bu jeexee ci wàllu mbënn mi bëgg nañu def ab canal fii ci Darou Khoudoss 2 ak Darou Khoudoss 1 canal boo xam ne day jël ndox mi di ko jëlee ci waaw da ko fa jëlee rek di ko yóbbu ci kii bi ci réseau bi waaw ci réseau bi waaw bu ñu ñëwee ci wàllu mbale mi dañoo bëggoon fii ba màggal ajjuma bu nekk ñu dem ci benn penc wala benn quartier bali moom nekk dina ko moom ba mu set wicc maasal sën ba sotti ci suuf su bees sax bu feeg màggal mu war a nekk fukki ajjuma ak ñeent suñu lañ ko naal ba ci dem bu ñu ngi woon Daaru Salaam defar nañ ko ba far nañ ko barkàlla joxoon nañ jigéen ñi nga xam ne ñooy bale alxames joxoon nañ leen waaw lu toll ci fukki junni bale ak ay tame waaw ak ay ratuwaar jox nañ ko ratuwaar jox nañ ko ba ñaar téeméeri mo fay xam daal bu ñu ko xaymaa juróom-benn junni war na ko mat ñoom soxna yi bale yooyu ñu koy bale tame ratu ñaar mbubb yu sol waaw loolu bu ñëwee ci garab yi bëggoon nañoo def ay garab tàmbale ci garab Daaru Musti ba ci hôpital ba Cheikh Khadim ak tàmbale ci garab Daara Jolof ba nit ñi def ay garab day joor a càmmooñ bëgg nañ balaa màggal ñu def lu tolloog ñaar fukki junni ak juróom-ñeent ci ay garab ci dëkk bi waaw loolu bokk na ci naari garab yi ñoo tam lamp yi bari ci démb rek am na lamp daal yu toll juróom junni lamp waaw fekkoon na fukki junni juróom nga xam ne fi daanaka corniche bépp li ko wër moom mat na ci ay lamp ba léegi génn nañ ci corniche bi waaw ñaar fukki junni daal ñeent fukki lamp ko man ci tamit njàngale bi tabax nañ lu toll ñeent daara yoo xam ne daara yoo xam ne lañu ñuy jàngale ñibbi waaw nga xam ne kenn du fay dara Touba Ca Kanam lépp mooy fa ñuy jàngale mooy joxe lépp lu wat ci wàllu njàng mi mais itam daara yi nga xam ne daara yi jàngale mooy daara yi cosaan yi liñ ci defagun ci ay daara jege na léegi mu jege juróomi téeméer da nga xam ne fu nga defal leen mbaar ak ay wanag
bu ñëwee tamit ci ñuy jàngale jot nañ cee fagul toll ci lu jege junni sëriñ daara ak nangam. waaw dañ leen a formé ci jàngale ci ñuy jàngaleel Alxuraan. xam naa dañuy jàng moo xam ne gaaw te duñ sonal jamono. jàng leen taj bi jàng leen ñëpp nga xam daal yittoo mooy soxla si saxal jàng waaw loolu lépp daal dañ ko éducation ak it ndamul daara it amoon na ci mooy fexe ba ñi nga xam ne dañoo daara doom yi dañuy yelwaan ñu yombal leen yelwaan ji mooy jënd ay ndab teg ko ci kër yi borom kër yi bu ñu tibbee yàq tibbal daara ji yóbbul ko loolu tamit waaw loolu tamit def nañ ko ndaamatu benn ñaar 1 ak 2 daal mu dem benn ak juróom-benn waaw waaw tollu ci juróom junniy bool nga xam ne jotoon nañ ko cee fàggu ba yóbbu woon ko waaw juróom junniy bool waaw nga xam ne moom léegi donge bi moom dootu gën yelwaan bool bi dañ ko bàyyi ci kër gi rek bu ñu yàkkee rek ci def ci bool bi bu bëri nañu dajale yëpp yóbbu ko ca daara ja waaw donc jël si ko bu ñëwee bokk ko waaw alhamdulilah waaw liggéey bii réeni si man loolu wax dëgg yàlla waaye nag woyof na ndax xam na ne sëriñ bi ngi ci suñu kanam waaw te it barakat yi barakatu xel dal na ci bu baax a baax xel lépp liggéey sëñ Tuubaa rek la te jiitu na leen ci boo leen ci fag lu mat a faggu na ko lu mat a ñaan boroom ñaan na ko boroom te mayoon ko kon nag da ngeen di sant yàlla rek te it gën a nag soññu seen bopp gën a soññ yi taalibe yi ñu ngeen ci am ñu ngeen ci man rek ba ci am na ko ci man ñi ba soññ leen ñëpp ngeen ma ko mayoon da ngeen may sas ma def sas rek yàlla sas du koy yàlla sas bëgg lii moom caaxaan du ko def du ko maye da tomb daam la ci yéene jiw mat sëkk ju wér pëste bu mat sëkk bu wér yitte ju rëy taxawaay bu dëgër mënee su ko lim loolu moo ne ci yéen ndax lii xel mu ko xalaat képp fa tabarakallahu xel mu yéeme lay doon kon seen taxawaay bi xel mën na ci dal bu baax a baax a baax ndax xam naa ne ci fàgguteef sëriñ bi rek da ngeen am tawfeex bokk ci fàgguteef sëriñ bi rek waaye ngeen gën a xam loolu nag xam ne dugal leen ci seen bopp waaw kon bu leen ci desee dara joxe leen ci seen boppam jeex tàkk waaw liggéey bu rëy la boo xam benn liggéey ëpp ko benn liggéey bu ñu sémb ak fu ñu ko mën a sémb rek mënu ko ëpp loolu seen ci yéene yeeg posté bi ak yitte ji rek ci la jóge ci njiit lu wér njiit lu doy njiit lu am yitte njiit lu am posté nii njiit la yéene ji rafet loolu yombul te lépp yàlla dajal na yàlla dolli kattan ak wér mën a àggale yéen ñu liggéey sëriñ maa lay wax rek bëgg nga dimbali ñu ndax loolu suñu defoon ci mag ñi daal daa bëgg yëf ñoom ci ndaw ñi waaw nga def ko ñun ñi rek ñu jëkk ndigal ginnaaw boobu waaw ñi nga ànd ak yow yaa leen tànnal loolu ñaanal waaw def ko ci alhamdulilah loolu doy na